ki nga xam ne moom ma ji meurtre la ma ji meurtre. non garaawul mais kii garaawul. et puis booy def diffamation si man ni ma dama lay ne. loolu moom dégg naa. mais kii dama ko bàyyi de. il faut ma gis maître. pour lan. porte ko plainte. porte kan plainte. moom. père bul dugg ci yooyu. père loolu boo ko defee dañ naan da nga kaa bëgg a écarter ci élection yi. du loolu c'est-à-dire kii li ma teg moo métti. loolu dégg naa ko. daf ma accusé de meurtre ni man maa rey. mais fils kii li ma def dafa ñaaw. non man moo de man gis nga man ba may politique léegi damay trouver benn journaliste. non journaliste pour nga wax ci yow sa projet yooyu. journaliste nga may wutal benn journaliste ba sosal ko. koy sosal. moom. non père ku la bàyyi. fils man ba may politique dafa yàgg. ba may politique lii dina gunde. leneen lay def. dama koy sosal. non père ay sosal man maire bi lu baax laa xam ci moom. si la maire bi social ba mu nekkee ci koñ bi. maire bi def te yàlla tax la. alors pour yow dafa parfait. perfection moo newul si nit. lu parfait amul. nit ku parfait bu mu am. gën si mu def rek a parfait. lu bon boo xoolee jaar-jaaram suñ suuf am na lu négatif lu mu def. non grave léegi xam nga léegi ñuy def ah da ngay toog relax. wutal ma journaliste. mais fii su dee journaliste. non grave naa wuti journaliste. léegi amul problème. dégg naa la léegi toogal relax naan ndox bu sedd wàcce sa tempérament ma dem wuti journaliste si indi. mais naa la wax benn affaire wutal ma journaliste de. non dem la koy wutal. dem la koy wutal. amul problème ci kanam. ci kanam yaa ngi ñëw maa ngi ñàkk. maa gis ne. waaw Moodu yaa ngi ci c'est très bien ne ci rek dina baax cinquante kilomètres ñoo ñëwee nga doog foofu. allo. salaamaaleykum. waa buur maa ngi fi. maa ngi ci jàmm bu baax. non tey liggéeyuma maa ngi fi ci kër gi. ma baax na maa ngi lay xaar. Cité Magistrat foofu laa dëkkee. waaw ok soo ñëwee danga may woo téléphone ma tegtal la. waaw merci kon à tout à l'heure. kii du sama mère. kii du Dakar. merci rek nii nga def ci tàngaay bi. yow maa ngi pas de mer. waaw loolu boobu am na loolu moom am na moom anamu sax. mu ngi sangu. day sangu. waaye yow yàllaa ne toogal ni ma am na maa laaj. merci ba jàmm. mooy yéen seen mbir fu ngeen ci doon. merci boo bëggee dégg-dëgg man mii di wax ak yow sax dama naroon bàyyi. bàyyi de père bu ma déggee affaire élection ba léegi père bopp bi daa dem. père bu ma waxee jaar nii mu wax jaar ndale naan maa yi affaire da ay donnoog damay bañ puso bi réer sama loxo mel ni du politicien mel ni yàggul politique. démb dong laa mujjee waxtaan ak moom
non gis nga nit booy xeex doo tëdd kuy xeex du tëdd du toog. waaw loolu moom dëgg la loolu moom dëgg la. daa war a jug te man xaw ma lu muy ragal. loolu moom dëgg la loolu moom dëgg la gàddu naa ko yóbbu ko ba ci buur xam nga buur dafa am kàddu ci gox bi pour mu waxtaan ak moom waaye bu mu demee kat ñu ànd maag moom buur dañoo gàntal léegi nag depuis buur bu ñu gàntalee ba léegi bopp bi dafa dem. buur lan la ci koñ bi buur simple locataire dong képp kese la ci koñ bi. mais c'est buur dafa am kàddu ci gox bi de. yow bàyyi ma waay yow amul titre foncier bi du fi dara waaye taala mi nga xamante ni koñ bii moo ko lotissé mën na laa wax lu ci nekk fa muy jaar. taala kay. non merci rek man pour defar rek lii ba ni koy tàmbali def naa ba ci taala waxtaan ak moom pour mu ñëw ànd ak père mais taala lu ma wax ci père non sañu ma toog fenn di ko wax lu ne la ko yàq. day wax rek waaye xoolal ñoom ñaar bu ñuy àndaat kenn du ko fekkee gis nga nag xool naa ba xool waaye la ma doon wax dammel jot na ndax chaque jour ma ne ko bàyyi ma dugg ci langue politique bii ndax man ku ma xam-xam ni sama yaay politicienne bu mag la woon. waaw fi may gisee nii. xam naa ruq ya ñu war a jaar. xam naa na nu war a def ba am ndam. mais yow mère Siré yow yaa ngi soog a wax. ndaxte ñun ñii am na foo xamante ne mënuñu fa dugg mais yow mun nga faa dugg yow. man la gaynde gi yeewu na. gaynde gu jigéen gii moo yeewoo jàmm. kon da ngay wàcc ci terrain bi mère Siré. yaakaar père léegi nii de laa fi ñëw doon waxtaan ak soxna si. waaw. alhamdulilah. ça va bien. Papa Damel. toogaay amul de. lan doon waxtaanee démb. laa bëgg nga ànd ak Ndakaaru mii dem seeti ji Talla. jarul xalaat jugal. d'accord waxul kon kon père bi dem nii. ceeb bu seddee kenn du ko lekk. waaw mère Siré. waaw maanaam fi def noonu. waaw kon Papa Damel mi jaaxal na ma de. waaw Mamadou. yaa ngi toog. waaw. maa sa coono waaye. lan la lu xew. muy dama laa soxla woon. waaw comme ma soxlaa doo toog ngay xiin nii. waaw lu xew. man kay nijaay wax dëgg yàlla tey dama ñëwoon di départ sama cofeelu sant ak ngërëmam wax dëgg yàlla ak yéen gi nga am si man ak sa taxawaay ni mu rafetee si man di gis ne sama kanam carrément jooyu ma ndey jooyu ma bàyyi. loolu amul solo waxal li nga bëgg rek nag yow tamit. nijaay xanaa da di lenn rek kay. man fi mu toll nii sama rangoon moom bëggatuma mu tuuru si yow bëggatuma tamit sa rangoon tamit di tuuru si ma bëggatuma am loola naxare bëgg naa am cofeel dimbali la tamit ba tax na dama ne woon gis nga lii nijaay est-ce que ñu xool lu gën a yomb lii lu gën a xaw a yomb lii waaw ba ilaa sax ñu arrêté wàllum xool kayit bi ñu dem rek ñu dem si oto yi ñu dem ñu def ko benn yoon parce que bu nii lu may jàkkaarloo kayit di xool nii weexaay bi sax day jàpp sama bëri da ngay jàpp ñu naan ay da ngay mujjee am ay cataracte ay affaire ñu wax dangay yàq sa bëri tamit mu demal nga def pratique xaw ma théorie xaw ma mu ëpp doole ay sëgg ci ay kayit. Modou Mbaye xam nga ñu mel ni yow ñooy tas dëkk bi ci tali bi di rey nit ñi ka mbëkkaatee ka def yenn yi fi dof yi parce que jànguñu code de la route lii moo gën a ëpp solo sax dawal gis nga jox la oto jàngal la premier deuxième rétrogradé ni ñuy tëw pied barre mën na bañ a jël temps code de la route moo am solo xam li panneau yi di wax panneau signalisation yi boo xamul lu weex nooy nekkee ci tali bi moo taxit ngeen nekk ci tali bi du def lu leen neex rek di indi ay musiba rek ay céder le passage xamul leen ko priorité xamul leen ko fi ngeen wala limiter seen vitesse xamul leen ko nga war a tukki war a lire panneau yi ça parle day wax nga bëgg ko fi ni ñukk ñu jox la oto ngay nangeek moom mu lu bàyyi caaxaan te am loo mën ci sa àddina
yaa dama daa sonn ci man tamit te dama bëgg a fëyal sama xolu yéene ci yow dama bëgg boo naan xëy rek may dogal. Modou Mbaye man je n'attends rien de toi. bu ma lay dimbali sa bopp a tax dégg nga li ma la wax man bul ma xalaat parce que man maa ngi lijjanti sama bopp bëgg nga courtage. nijaay loolu koy mooy doom ja ndey ja rek comme doom ja ak nijaay ja rek boo si nekkee ma nekk fi yan doom ja nijaay ja rek buñ ko wax nga mer kay sa nijaay. très bien dinaa am ku ma la booleel mu jàppale la comme ça ngay kii mais métier courtage dafa laaj ak cet laaj comportement bu correct dégg nga li ma la wax dina am ku ma la booleel ngay dem ci terrain bi di xool prix yeeg kër yeeg yooyu waaw da ngay yeewu suba rek dal ci loo xam ne maara day taal nga lijjanti sa bopp waaw te bu mu tax nga bal yi baax na mën nga dem àggale sa jàng. baax na Modou Mbaye dama fekk. Talla maa ngi lay ziar. waaw damay. mais yow boo gisee sama appel sax nga woo naa la ba tas. nekk si yite yi rek nekk si yite yi. maa ngi lay ziar. ana xale yi jëloon baa ngi. ça va. sant alhamdulilah. mais gën naa la gis naa la Talla. maa ngi fi. ça va. alhamdulilah. nekk yaa ngi si dossier yi. waaw. ça va. sant alhamdulilah. mais boo gisee sama appel Talla nga woo ma. woo naa la ba sonn. waaw mais nag àdduna ni la demee. ñaari nit seetaan day dugg foo xam ne du fa xaj. de gannaaw ay jàmm. yow suma nit nga. danoo yàgg. dañu yàgg. ñoo am na yenn yoo xam si àdduna. jaru ko fi. yow toujours da nga war a nekk sama côté ndax kóllëre bi sunu maam yeeg sunu papa yi bàyyi. Talla man dama la yéene jàmm fa ma la teguma fa kenn. waaw. kii moo njëkk a nekk sama adjoint. moom mi. waaw mu Talla. ah kon kii moo nekkoon sa adjoint. kii moo newoon sama adjoint Talla. amul nag lu mu ko yéenewul. gis nga man dama doon wax ni que sax Talla. gis nga bu nu yàlla dimbalee ba ñu dem aux élections. gis nga man la ma doon am sax si mairie bi. mairie bi dama ko jox en subvention. man dinaa ko xaaj jox la. xaaj la. subvention loolu xam nga jarul dara. kii maa ngi doon wax sax cantine yi li muy génn si kii bi. may jël 15%. 15 la. 15% ba li ma doon jëlee si li ma mairie doon jox. kii sama xarit la. mais bu ko woon 10% nga koy jox. non mais 10 bàyyi rek 15% baax na. te kat dama ne woon sax robinet mbedd mi noonu. dama ko jox mu féetoo. waaw moom mii. ku mun a téye Talla yaay sama bët. Talla yaay samay tànk yaay samay nopp. waroo dem de. woon ngaa toog sama wet. ñu dawal kóllëre. kóllëre gi. sa maam la ak sa maam. sa papa ak sa papa man ak yow. warul puso bi warul jeexee su dund ak yow. léegi nag. addunaa ngi noonu. yaa ngoog. bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk dañuy jékki-jékki joxe. nag wax naa la. dawal naa kóllëre. léegi nag yaa si des. Damel dégg naa bu baax li nga xam ni moom nga fi wax waaye nag li ma la bëgg a xamal lu ndaw rek mooy xaalis bi nga xam ni mooy jógee si jàkk ji ah warul dellu fenn fudu si keesu jàkk ji yaa ngi may dégg man soxlawu ma xaalisu jàkk soxlawu ma tamit robinet medd yaa ngi dégg nee naa la ba tey
chef de quartier bu nekkee si quartier am day yemale ñëpp ñëpp a yem waaye ñëw di yëkkati ñii di wàccee ñii. loolu lu wees la dañuy wax si li ñu jëm. loolu lu wees la Talla loolu yàgg na loolu lu wees la déggoo lu ma leen nee naa la bët bëñ ak làmmiñ ñooy ci des fois ñu jotee. ma ne lu bees lii ngay woote man at yow mënuñu ànd waaw kenn ku nekk na am na droit dem fu la neex lii la rek. waaw teraanga bi yëpp bu defaral la. ma ne man ànd bi mënatu nekk. chef de quartier kii yaa ko def waxoon naa la ko. yaay sama seede nag woo naa ko si coloré muy daw xaw ma kii lii muy def xaw ma lan la. waaye bu ñu doon ñëw fii lii yëpp waxoon naa la ko. nee naa la gis nga ñii xamuñu dialogue ñii doo leen woo ci dialogue ñii ci ay gat sa gële ñuy woo ndax ñoom loolu la ñu xam. ma ne nañ dem sa gat bi xool. moom bu demee si gat sa dina ñëw si massa. nañ ko dem. kii buy dem si gat sa dina ñëw si massa. waaw yow dugal dem. bientôt les élections. waaw bientôt les élections. waaw gat sa nañ sa dem. allo waa Galaye foo nekk nag yow tamit boo ñëwee am ku la ne nga kii kay xaar ma rek wala nga woo ma téléphone ni ma damaa am client bu ma yóbbu maa ngi ñëw ci place bi fekkuma la fi maa ngi ànd ak Modou Mbaye mi ngi fii toog de toute façon man mënuma laa xaar damaa am man benn client bu ma am lu ma ko war a wan waaw nga def ni ma la waxoon rek nga coaché ko wan ko liggéey beeg lépp mi ngi nii toog waaw déedéet du ma la xaar mënuma la xaar damay dem yaa Galaye ngi ñëw bu ñëwee dina la wan liggéey bi dégg nga li ma la wax correct rek la laaj ak dal ak yaru dégg nga client boo yóbbu dina la jox 5000 francs boo ko wanee kër gi ba ñu signé contrat bi nga am sa pourcentage man maa ngi dem du yàgg luy vérifier ci luy yàgg yow toogal mais gis nga Ndakaaru le président non président mun mu gën a dugg si affaire élection lii nga xam ne man dama ko doon sa baay sa papa doon na ko si sa maam puso bi rek laa bañ mu réer mu tax léegi may dem Talla di ma rejeté. mais doyen nga boo bëggee dégg-dëgg parti bi ñoom ñoo la tegul fenn. mais tegul ma fenn. waaw teguñu la fenn. ak li ma sonnee si parti bi. yoon de. yow nag tooñ nga ma nag yow. tooñ nga ma de. tooñ nga ma lu ma waxee ma dem si Talla. léegi lu ma def. Talla amul lu mu yàqul doyen. mais amul lu ma. nan ko gat sa lépp lu mu koy yàqul da kaa fàtte. waaw Talla bii nit la. li yëpp waxoon naa la ko. yow Talla li nga ko defal lépp. ma dàq ni xat. mais doyen yow Talla sa lan la woon. Talla sama adjoint. sama adjoint la. moom lan la yoroon ci yow. Talla mbirum jàkk ci. waaw moo yor woon kees yi yëpp kay. kees yi moom moo ko yoroon. waaw mais doyen audité ko. nañ ko audité. audité la. keesu jàkk ji su ko audité bu amee turu nga porté ko plainte. xel la de loolu moom xel la. non yow non keesu jàkk di indi fi
fitna. waaw. mais doyen ci fitna la woo di du ma moo woote gatsa gatsa. waaw. waaw mais non gars yi bu affaire jàpp daal moom. c'est jàpp moom day indi fitna. waaw mais boutique yi. biti. non bàyyi yooyu. ah biti gi raison la demee. lu. daal ñëw na fii toog ba sa yat. daal toog na fii ba taay naa la damaa manqué le lii ak damaa manqué le lee. xoolal bàyyi yooyu bàyyi affaire bi xoolal. xaaral xam nga dama xëppoo ndox. xëppoo ndox. xaaral maa ngi dem xëppoo ndox. waaw mais kii buñ doon dem nii léegi newul woon da doon sangu. Damel da njëkk la woote. njëkk. xam nga nu ñuy def man doyen du ma fekk man maa ngi dem après nga jéem waxtaan ak moom quoi te lu ci am rek moom na ma woo dégg tey laa jommi nag Damel daal tey njëkk la woote waaye taala mooy baadoo la waaye billaay ndax xam ne wuyu bàndee baay. ñëw wax naa leen ci subu léegi ñu def ndox defuñu dara. salaamaaleykum. waaleykum salaam. buur. si boor. na nga def. maa ngi ci arrosé. sant alhamdulilah. ça va na nga def. sant bu baax a baax. baarikaal. alhamdulilah. na nga def. maa ngi fii. baarikaal. alhamdulilah. baarikaal. alhamdulilah. maa la woolu woon de. dëgg yàlla. maanaam keroog li nga ma indiloon. dama waroon la caa jox sa commission. compter lii ñaata la. fukk ak juróom 150 000. waaw. mooy ki nga ma indiloon ñetti weer yi. waaw. lii nag maa la ko jox ci xol bu sedd guy. téyel yow mii. waa téyel. danga ma koo may. dama la ko may ci xol bu sedd guy. si boor. lu xew. xam nga lu ma bëgg. damaa nekk candidat ci chef de quartier bi. ma bëgg buñ ca tolloo nga jàppale ma. yow mii dangaa bëgg a nekk chef de quartier bi. kii bi nekk laa fi bëgg a jële ma bëgg nag nga jàppale ma ci. dégg nga li ma la wax bu baax a baax. waaw lii moom daa tingom loolu wala mayow kese. déedéet. waaw damay bañ. waaw. bul ko gisee neen maa la ko jox ci xel bu sedd guy. waaw ci xol bu sedd guy laa la ko jox. buñ ca yeggeet nga man maa jàppale. waaw. bu soobee. waaw jërëjëf. incha allah. waaw kontaan naa bu baax nag. jërëjëf. boo demee na nga bàyyi xel ci li ma wax bu baax a baax a baax rek. chef de quartier bi moom bëgg naa ko nekk. na nekk sa yitte nag. incha allah dimbali ma ci bu baax a baax. jërëjëf.